asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan wala boog ngeen ñuy déglu fii ci sunu programme bi ñu dippee kaddu gu sell gi seen mbokk seen xarit pasteur Ahmed Fall seen doomu ndey moo dellu si waat ak yéen ci sunu émission kaddu gu sell gi di sant yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ñu may ba ñu tal ko. émission bi nag ñuy faral di def nga xam ne day jaar ci rajo yi day jaar ci internet bi dañ koy def itam ci ay carte mémoire wala ci ay CD ay DVD ba ñëpp mën ci jot ñu yombal leen ko. kon émission bi dañ ko lal rek ci li nga xam ne moom la ñu yàlla sunu borom wax li nga xam ne moom la ñu sunu sang bu tedd bi di Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ jàngal def ko itam ci sunuy dund ci ñëpp ñi nga xam ne dañu bokk ci njabootam dañu nekk ay taalibeem dañu jébbalu ci moom. mbokk yi ñuy seetaan mbokk yi ñuy déglu tey jii nag dama am benn gan boo xam ne moom laay dalal ci sunu programme bi sunu émission bi gan gi nag di doomu réew mi di sénégalais ñu koy woowee Ibou Sall muy pasteur Ibou Sall dëkk fii ci Dakar wante nag cosaanawul fii ci Dakar xanaa kay dafa ñëw fii comme ni ko ñu bari di defee di daan si dooleem dëkk fii wante cosaanawul fii ci Dakar. pasteur Ibou nag la ñuy dalal tey jii pasteur Ibou di koo xam ne taalibe Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ la bokk ci njabootam am loo xam ne yàlla sunu borom def na ko ci dundam loolu nga xam ne nag yàlla sunu borom liggéey na ko ci dundam moom la ñu bëgg a waxtaanee ak moom tey jii mu doon seede boo xam ne képp ku ko déglu ñi ngi ñaan yàlla na doon njëriñ yàlla na doon yokkute ci sa dund. kon pasteur Ibou maa ngi lay dalal xanaa bàyyi la nga nuyoog sunu auditeurs yi sunu téléspectateurs yi balaa ñuy jox ci waxtaan bi. waaw maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di la nuyu pasteur Ahmed kontaan loolu ci maanaam invitation bi te di nuyu bépp mbooloo bi nga xamante ne mu ngi ñuy seetaan te mu ngi ñuy déglu di wax ne mbégte la ci mbégte ju rëy lañ koy defee. jërëjëf pasteur Ibou Sall su ma déggee tur bi Ibou Sall sama laaj bu njëkk mooy waaw yow ban xeet nga ak fan nga cosaanoo pasteur. waaw comme ni nga ko waxee pasteur Ahmed ñu ngi may woowee Ibou Sall mais sama tur dëggantaan Souaïbou Sall la mais maa ngi wuyoo ci Ibou Sall ñëpp tur bi lañ ma xamee Ibou Sall et Haalpulaar la maa ngi juddu ci benn famille juddu fee ci Mbuur cosaanoo Mbuur tuuti ak tamit Fuuta waaw yaroo naa Mbuur yaru tamit Fuuta mais Dakar laa màggee fii laa gën a yàgg. kon daal bu ma déggee bu baax Souaïbou naa ne Souaïbou bopp ndaxte mooy tur bi nga xam ne moom la sa waajur jox bu ma déggee sa wax yow yaa ngi cosaanoo Fuuta Fuuta nga cosaanoo xanaa kay waajur yi dañuy ñëw dëkk Mbuur nga juddoo foofu wante sa cosaan dëkk Fuuta la waaw cosaan bi Fuuta la mais Mbuur la yaroo comme ni ma ko waxee yaroo naa tamit Fuuta dama c'est-à-dire bi ma amee juróom-ñaari at laa génn Mbuur ci laa demee Fuuta kon mun naa wax ne Mbuur yaroo naa fa tuuti yaroo naa tamit Fuuta tuuti. waaw kon mbokk yi ñuy seetaan wala boog ngeen ñuy déglu kon kenn du réeree na jëmm ji toog fii di Souaïbou Sall Ibou Sall ab sénégalais la doomu réew mi la waaw bokk Haalpulaar xanaa da nga leen nuyu tuuti boobu. bandiraɓe sehilaaɓe mi salminon fof min komi Haalpulaar ko ɗo komi ɓiɗo wuro ngo ko ɗo jeyan kono mboɗo welti no feewi mboɗo jooɗirɗo ɗo e sehil men pasteur Ahmed Fall e min mbaɗa yewtere
te yewtere min mbaran ɗo e nde emin kalde Seydina Issa woni mo wiyete Yeesu almasihu kono koye no wiyete koye weltare min mbaɗat ɗum. jërëjëf waaw kon mbokk yi ñoom xam nañ bu baax dégg nañ bu baax li nga wax. pasteur Ibou wala boog pasteur Souhaibou am nga soxna. am naa soxna sama soxna brésilien la yàlla ci ñooñu la ma booleel te waaw ñuy sant yàlla bu baax ci loolu. waaw soxna pasteur Souhaibou Sall waroon na teew fii wante dafa am lu ko dab ba teewul ak ñun kon ñu ngi nuyu bu baax sa soxna. waaw li ma lay njëkk a laaj pasteur mooy dama Souhaibou Sall nga doon pasteur maanaam da nga bokk ci njabootu Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ te bu ma déggee nag te xam naa la bu ma la déggee déglu la waat dafa mel ne Yeesu Christ moo la doy waaw loolu nu mu la dabee noo fa yeggee ba foofu. waaw comme pasteur ñu ko laajee laaj bu am solo la te lu tax Yeesu maanaam doy ma ki nga xam moom mooy Issa almasi bi lu tax mu doy ma ak naka la duggee ci moom na laa demee tey ji ba doon taalibeem waaw dëgg la judduwuma fekk samay waajur doon ay maanaam ay ndaw ko Issa almasi bi mais dafa ma dabee ci maanaam ci jëmmi jamono laa maanaam xamee kuy Issa mu maanaam Yeesu Christ jaarale ko ci ay ndawam yoo xamante ne ñoom tamit dañ doon maanaam wër di tasaare xibaar bi noonu laa ko gisee noonu laa ko xamee jaarale ko ci ñoom te ni mu ko waxee yombuloon waaw parce que musuma ko woon xam musuma woon dégg ci maanaam ay mbiram musuñu ma woon jàngal ci ay mbiram ndaxte judduwuma ci comme ni ma ko waxee ci jamono laa gisee ay nit ñi nga xam dañ ko doon topp ay ndawam ñooñu ñoo ma wax ci maanaam Seydina Issa muy almasi bi te noonu laa ko maanaam ci gàttal noonu laa demee ba dugg ci li nga xamante ni moom mooy ànd bokk maanaam ak ay taalibeem di ko topp moom Seydina Issa almasi bi waaw. pasteur Souhaibou Sall dafa am loo wax loo xam ne man ànduma ci da nga ne noonu laa koy gàttalee déedéet mbir mi dafa am solo. waaw ndaxte du caageenu rek da nga naan wala boog nga ne mbokk yi ñuy seetaan dama gis ay taalibe Seydina Issa fala déedéet dama bëgg li tubaab yi di wax détail nga wax ma yenn détail ndaxte tey jii daf la doy te loolu dañ ko gis mu wóor ci yow mu nekk sa xol dëggu ci yow lan nga gis ci Yeesu lan la Yeesu def sa dund lan nga dégg ci moom ba tey ji mu fees sa xol mu doy la ba mu jaral la ndaxte wax nga ko sànq ne nga yombul woon ba mu jaral la nga dékku lu métti lu bari ngoy fi nga ngoy bañ a bàyyi. waaw comme ni ma ko waxee pasteur Ahmed judduma ci te musuma woon xam kuy Issa dama ko doon dégg nit ñi di wax Issa mais xaw ma woon exactement kuy Issa ci jamono yàgg na xaw na yàgg loolu ma nekkoon ci ay tolof ci ay jafe-jafe te ma doon dund ci mbedd mi Dakar te bés sama benn xarit daal di may invité maanaam woo ma ngir ñu ànd ci benn kër foo xamante ne ay ndaw Christ ñoo fa nekk muy ndaw Seydina Issa ñoo fa nekkoon ñu ànd ci béréb boobu noonu bi ñu demee ba foofu nit ñi di wax di waare ci li nga xamante ni moom mooy Bible bi mu doon lu bees ci man loo xamante ne mosuma koo dégg léegi nag man bi ma leen gisee immédiatement
dama gis ne ñii fii waruma fee nekk. ma daal di réagir benn façon ngir génn foofu. da nga jàpp daal na yow bokkuloo foofu. waaw dama gis ne fii. du sama maanaam place. fii waruma fee nekk. ma daal di bëgg a génn sama xarit daal ne ma noonu lañ toog déglu leen rek. ci leen toogee sama xarit insisté ngir ma toog. ci laa toog bi ma toogee nag am benn nit. bu doon expliquer ci li nga xamante moom mooy li jëmee ci lu tukkee ci bible bi bon comme lu bees ci man ma commencé déglu ma déglu ma ne waaw ma doon dégloo nit ki di wax yi doon loo xamante ne lu bees la loo xamante musuma koo déglu mu commencé di wax ma gis na ne tamit lu muy wax ak li ma gëm benn la man noonu laa ko jàppee woon ma commencé ne lii benn la ak li ma gëm. mais quand même ma ne naa déglu rek ci laa déglu waaye bi mu demee bu mu doon parce que ma ko doon déglu parce que da doon wax ci yeneen yi moo tax ma ko doon déglu waaye bi mu duggee ci Issa mu commencé di wax ci Issa di nettali ay léeb yoo xamante ni Issa moo ko nettali. mu doon waaw ma ne waaw lii musuma ko déglu. kon Issa Yeesu bi gars yi topp kon léeb yu rafet yu mel nii moom maanaam moo ko wax. ma ne noo bëgg naa xam bu baax leneen encore li Issa wax. ci la ma wéy di ñëw ci kër googu may ñëw di dem foofu ci la ndaw soosu noonu daa doon wax ci li nga xam moom mooy yeneen kaddu yoo xamante ni moom la Issa wax. yi wane ne moom mooy almasi bi moom mooy ki nga xamante ni moom la yàlla yónni ngir mu doon yoon wi ak buntu bi. ngir dem ci yàlla. ma ne waaw lii de jaaxal na ma musuma ko déglu musuma xam lii. waaye li ma gën a laal ci kaddu yi nga moom la Issa doon wax. mooy ki Issa dane man maay yoon wi. man maay dëgg gi man maay dund gi. te kenn mënul dem ci yàlla baay bi te jaarul ci moom. ma ne waaw kon vraiment kii xam na lu muy wax. am na yeneen kàddu tamit yi Issa wax mu ne ñëw leen ci man yéen ñëpp ñu sonn te diis te dinaa leen may noflaay. ak yeneen encore fu mu naan man maay leeru àddina si. képp ku ma topp doo dox ci lëndëm. kàddu yooyu laal na moom loolu. kaddu yi ma laaloon te ma wéy di gëstu ci kaw loolu ma daal di gën a dem di xaritoog nit ñooñu di leen laajte parce que dama woon ay laajte yu bëri ma leen di laajte ñu may leeral ci laajte yooyu noonu et amoon na kaddu gi nga xamante ne moo ma doon laal trop mooy bi téere bi naan ndaxte yàlla dafa bëgg àddina mu daal di yónnee jenn doomam ji mu am képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànq moom ak kaddu googu day waar ci man. kooku moom mooy Yowaana. waaw Yowaana aaya 3 saar fukk ak juróom-benn. waaw kay ci laa laajte ma ne leen waaw naka loolu mën a amee lan lu tax ngeen di ne Issa doomu yàlla la ci la posé question yu bëri tontu ma ci laajte yi te mu doon lu leer ci man li ñu ma tontu yi ma jox yu leer naññ la woon ci man waaw te ci noonu laa demee ba daal di jébbal sama bopp nga xam ne mooy Issa Almasi mooy Seydina Issa. Pasteur waaw Souhaibou yow kàddu yooyu nga ne da nga ko doon dégg bu ma déggee ni nga waxee waaw dafa mel ne kàddu yooyu dafa laal sa xol. waaw ndax da nga yëg ne yàlla suñu borom mi ngi doon dëggal ne kàddu yooyu nekk na kàddu yu baax. li nga wax lu am la parce que Pasteur Ahmed yàlla suñu borom mooy jiite bépp nit ci àddina man dama jàppe woon ne comme que yàlla suñu borom moo ma yóbbee ba ma gis ñooñu. dégg nga te ba ma xam li jëm ci mbirub Issa Almasi bi kaddu yooyu noonu ma doon dégg dafa doon kaddu yoo xam ne
dugg ci sama biir xol. sa xol moo ko doon ma nangu. ko doon yëg. ma doon yëg na ne carrément ne li may dégg nii. dëgg la. dafa leer ci man. comme ni ma la waxee dama doon am xel ñaar di laajte. te tontu yi ma doon jox da doon leer ci man. kon dafa mel ni yàlla suñu borom moom moo doon def loolu ci sama biir xol. moo doon leeral kàddu yooyu noonu ci sama biir xol. kon yàlla la biiru yàlla la woon moo taxoon kàddu yooyu noonu da doon dugg ci man te mu ñor ma. waaw mu leer ci man amuloon benn sikki sàkk. te kàddu yooyu nga doon dégg. mbokk yi ñuy seetaan mooy kàddu yi nga xam ne yàlla suñu borom def na ko. jox nañu ko ci téeréem bu sell bi nga xam ne moom mooy bible bi loolu kaddu yu dëgg yooyu nga xam ne moom moo doon laal xolu jëmb ji toog fii di pasteur Souhaibou moom mooy kaddu yi nga xam ne moo nekk ci téere bu sell bi di bible bi. waaw pasteur. léegi nag yow nga dégg kaddu yu mel noonu. mu laal sa xol. waaw da nga ba yaakaar ne laal na sa xol. nga nangu ko. waaw mais bi nga koy nangu xanaa kay natt nga ne man kat lii may nangu dëgg la wante dëgg gi jaral na ma sax ma sonn. waaw gis nga dëgg. dëgg jar na lu nekk nit sooy wax dëgg dégg nga jaral war na la jaral lu ne fekk la ci parce que dëgg ngay wax nekkoo di fen. waaw kon bi ma déglu kàddu yooyu ba noppi. ma ne la dafa laal sama xol ma yëg ne li may dégg nii dëggantaan la amul benn maanaam sikki sàkk. mu doon lu bees ci man tamit te yàlla def ko ci sama xol dama ko nangu. li ma ko doon nangu dëgg la waaye dafa xalaat ne lii nar naa cee am ay jafe-jafe. waaw nar naa cee sonn waaye tamit dama jëloon sama lépp wékk ko yàlla suñu borom. ma ne yàlla bu dee ci fii nga ma andi fii nga bëgg ma nekk. ci lii nga bëgg ma jàpp maa ngi ñaan nga aar ma. maa ngi ñaan nga wóor ma. ak sa kaaraange parce que du yomb. du yomb parce que c'est maanaam ma xalaat ci mbokk yi ma xalaat ci xarit yi lan lañ may wax. ci waajur yi nan lañ koy gisee est-ce que nit ñi dinañ ma nangu est-ce que duñ ma sonal. façon wax bu xalaat bu ne dikk na ci sama biir xel ma xalaat ci bu baax a baax waaye daf ma ko jaraloon te ma ñaan yàlla mu may ma ci ndam. tey jii may wax ak yéen yàgg naa ci ay at maa ngi ci waaye loxo yàlla gis naa ko ci sama dund. gis naa ne yàlla aar na ma. ba tey jii maa ngi dundee li nga xamante ne moom la Seydina Issa almasi bi jàngale moom la ñuy jàngale ci biir bi te mu doon lu ñor ci man yàlla gis naa loxo yàlla ci sama biir dund may na ma kaaraange li ma ragaloon yëpp jotuma maanaam dal yenn yi am na yu ma dal mais yàlla may na ma mën-mën ak maanaam doole ngir ma jéggi yooyu natt te yàlla may na ma ci ndam ma ci sant yàlla bu baax a baax. waaw pasteur Souhaibou mbir mi maanaam Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ jaral na lu nekk. waaw ma lay laaj. yow sa gëm koogu nga gëm noo koy dundee saa su nekk ndaxte du caageenu looy wax rek sa làmmiñ da nga koy dund da ngay wéetal yàlla sa borom da ngay wéetal Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ noo koy wéetalee noo koy dundee. ni may dundee sama ngëm ci maanaam ci Seydina Issa almasi bi di ci gis yàlla rek di ci gis yàlla te di ci yëg yàlla waaw maa ngi wéet ak sama borom saa yu nekk di ko ñaan di ko dis samay soxla te li ma gis ci maanaam sama diggante bi ma joxee sama maanaam bi ma jébbalee sama bopp Issa ba léegi dama gis ne dama gën a jege yàlla. da nga koy yëg. dama koy yëg. dama koy yëg ci man ci sama biir laa koy yëg. dama maanaam
am diggante ju rafet ju rattax ak yàlla muy diggante joo xamante ne dama koy def jaarale ko ci ay ñaan moom la ñuy wax julli di wéetoog borom bi jaarale ko ci ay cant di woyal borom bi te di ko wax ak moom di waxtaan ak moom ci làkk bi nga xamante ne moom laa mën a waxtaan ak moom te mu may déglu ci samay ñaan di ko dundee tamit di ko jëfee ci nit ñi ndaxte ci biir maanaam topp Seydina Isa almasi bi muy Yesu Christ topp ko mooy da nga war a defar sa diggante ak yàlla toppatoo sa diggante ak yàlla tamit bëgg nit ñi jege leen te won leen maanaam jikko yu rafet te loolu yàlla da ko def ci man nii loo xamante ci man la jógee waaye ci yàlla la jógee waaw daf ma jàppale tey jii maa ngi dund sama ngëm te awma ci benn jafe-jafe di wéetoog moom comme ni ma ko waxee di woor waaw ma daglu tuuti waaw foofu laa bëggoon yegg si parce que bu ma la déggee sànq yow da ngay wéetal yàlla sa borom da ngay am waxtu yoo xam ne da nga koy wéetal yàlla sa borom da ngay woor damay woor waaw damay wax ñu tuuti ci yan anam ngay woore ak naka ngay woore gis nga nag topp Isa nekkul topp maanaam Isa waxuñu naka la ñuy maanaam waxuñu kañ ak fan la ñuy maanaam di wooree wala di jaamoo yàlla waaye lépp li ñuy def nañ ko war a def ci xel ak ci dëgg waaw noonu la ñu war a jaamoo yàlla kon man damay woor yenn saa damay maanaam jël bés tànn sama ay bés yoo xamante ne nga ne bés yi dama bëgg a wéetoog yàlla sama borom dama bëgg a dëddu lépp li nga xamante ne moom moo nekk ci li nga moom mu wër te di ma tere ma jege yàlla te moo war a yenn saa damay soxla di dugg ci maanaam ay bés yoo xamante ne dama koy woor ci ñaan yàlla di ko diis samay soxla te tamit di ko cant parce que pas seulement diis ko samay soxla waaye tamit wax li mu doon ci man jaarle ko ci ay woy ci ay cant waaw yow sax pasteur def nga benn CD cant ko génnee waaw jot naa def benn CD man yàlla dafa def ci man ak dafa ma may boo xamante ne mooy woy mun naa wax ne man géwalu bi yàlla laa géwalu Yesu Christ dama koy woyal dama koy sant te jaarle ko ci ay kàddu yi nga xamante ne ay làkk ci làkk yi nga xamante ne moom laa nàmp moom laa dégg Haalpulaar ak wolof waaw comme ni ko waxee jot naa def benn CD muy album te maa ngi maanaam liggéey ci encore beneen waaw te loolu yàlla da ko def ci man mu doon loo xamante bëggee la ci man mbégte la ci man dama koy def ndax kontaante ak mbégte pasteur ndax da ngay génne asaka ndaxte da ngay yëngatu am na loolu yàlla di wërsëgale nga ciy suturlu saa su nekk ndax da ngay génne asaka waaw parce que man damay génne asaka gis nga asaka lu war doomu aadama lu war ñëpp la ndaxte yàlla sunu borom moo ñuy may lépp lu ñu am lépp lu ñu moom tey ci àdduna si lépp lu ñu am rek yàlla moo ñu ko may kon te kàddu gu sell gi yàlla dafay wax na ne dee leen ni may jox asaka te asaka kon taalibe Seydina Isa almasi bi Yesu Christ dafa war di génne asaka loolu lu ko waral la loolu wareef la ci taalibe Yesu muy almasi bi lu ko waral la parce que dañu war a joxe li nga xam moom mooy asaka te asaka mooy lan mooy ci téeméer bi nga génne ci fukkeel bi nga génne ci benn nga jox ko yàlla waaw loolu tekkiwul ne yàlla da koy jël di ko jëfandikoo waaye ngir jaajëfal yàlla ci lu mu la may la ngir won ko ne li ma moom yàlla yaa ko moom yaa ma ko jox di ci dimbale néew ji doole ndaxte ci téere bu sell bi muy bible bi
benn ndaw Christ danaan ñun taalibe Yeesu yi muy Issa dañu war a liggéey ngir mun a jàppale néew doole yi. wala nu mu ko waxee dañu war a liggéey ngir jàppale néew doole yi. c'est-à-dire suñuy liggéey di am dañu war di fàttaliku miskin ñi nga xamante ne dañu rafle dañu am jafe-jafe amuñu lu ñuy dundee dañ leen war a jàppale. loolu ngir rek wan ne yàlla suñu borom tamit mu ngi fàttali mu ngi jàppale tamit ñun tamit dañu war a jàppale ñeneen ñi te loolu wareef la ci bépp taalibe Issa. ndax yaa ngi yëg ci sa tudd sànq da nga ko wax ne dana yëg ne dana gën a jege yàlla. ndax yaa ngi yëg sa dund ne yàlla may na la kàttan bi nga da joxee jébbalee sa bopp Seydina Issa Almasi bi Yeesu Christ ba saa su ne ngay mën a sellal ndaxte ne ba léegi daal yaa ngi ci àdduna jaar nga ci xale màgg ndax am na yenn yoo xam ne dana daan dab ci sa dund tey jii dëddu nga ko am nga kàttan gi ba doo ci duggaat. waaw loolu am na bi ma laata may ñëw ci Issa laata may jébbal sama dund Issa amoon na yu ma doon def yoo xamante ni ngir man lu jaadu la dama ko doon def te du ma ci am xel ñaar dama yaakaar ne li may def amul problème amul benn bàkkaar ci nekk daanu moo yëg ne li may def baaxul waaye bi ma joxee sama dund Issa ba léegi yàlla dafa def ci man ne saa yu ma defee dara loo xamante sant ko rek maanaam su ma bëggee sax def dara loo xam ne sant ko rek daa am lu may fàttali ne li may def baaxul. dama koy yëg waaw li may bëgg a def nii baaxul. waaw tamit loolu dafa may jàppale te ngir ma delluwaat ci yàlla. ngir ma dund ci nga xam moom la ñu woowee dund ju sell parce que ndaxte bépp taalibe yi ki nga xam moom mooy Issa Almasi bi wareef la tamit ngir nga dund ju sell. maanaam dund ju set ci kanamu yàlla. ci kanamu yàlla ak ci kanamu nit ñi. waaw kon am na yi ma doon def bu njëkk pour man amuloon problème waaye bi ma toppee Issa dama gis ne loolu baaxul li ma doon def bàkkaar la woon waaw te loolu jàppale na ma rëccu samay bàkkaar mu tuub samay bàkkaar te daal di topp dina moom mooy Seydina Issa. Pasteur Souhaibou waxtu bi daf ñu dab. waaw te li ngay wax am solo bu doon sunu sago sax danañ gën a yaatal émission bi. laaj la lu bari. te dëgg-dëgg ndaxte gis nañ ne jëmm ju sell jooju di Seydina Issa Almasi bi Yeesu Christ am na lu mu def sa dund ba tey jii jàpp nga dootoo bàyyi. wante boo amoon looy wax sunu mbokki auditeurs yi. ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. lan nga leen di dénk lan nga leen di wax lan nga leen di bàyyee danañ dag daal bàyyi leen xel ci lii. waaw man kay li ma leen di wax ak li ma leen di ñaax mooy que ñoom ñi nga xam te ñu ñuy seetaan te di ñu déglu li ñuy wax nekkul wax yoo xamante ne ci nit lañ ko jëlee ay wax la yoo xamante ne dafa wóor te mu nekk ci li nga xam moom mooy téere bu sell bi lépp li ñuy def rek ci téere bu sell bi lañ ko tibbee kon yaakaar naa doomu aadama bu nekk war na gëstu tamit ngir xam yàlla war na wër yàlla parce que yàlla da leen wër leen ma seet leen ma waaw te di ngeen ma gis da leen képp ku ma seet dinaa man ci sama bopp dinaa def mu gis ma kooku yàlla suñu borom moo ko wax ci téere bu sell bi kon maa ngi ñaax bépp mbooloo mu wër yàlla mu seet ko waaw nit waroo yem seulement ci li nga xam nga yaakaar ne loolu rek la waaye na nga gëstu tamit waaw te tamit ngir xamal leen bépp nit tamit ne Issa moom mooy almasi bi di tekki musalkat kon te moom wax na ko nee na man maa yoon wi dëgg jël dund kenn dem ci yàlla te jaaru ci moom kon ci moom rek lañ mun a amee mucc kon mbokk bi maa ngi lay ñaax nga wër yàlla jaar la ko ci nga xam moom mooy Issa Almasi bi waaw ndaxte mooy dëgg gi mooy dund gi loolu gis naa ko
te seede naa ko dëggu la ci man. jërëjëf pasteur Souhaibou Sall jërëjëf ci seede bi nga xam ne seede nga ko yow mi nga xam ne jël nga sa dund jébbal ko kooku nga xam ne moo di Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ nga gis coppite bu rëy bu xóot ci sa biir dund ndaxte wax nga ko sànq ne nga yëg nga ne jege nga yàlla yaa ngi yëg yàlla wax nga ne am na yoo xam ne sax léegi boo demee ba bëgg ciy dugg yàlla su dalay baaxee ne yooyu sax da nga yëg ne kat lii warloo ci dugg am na yu bari yoo xam ne dëdd nga ko tey jii te buñ la xoolee say at bëreegul noonu kon que yow yàlla baaxee na la loo xam ne lu am solo la moo tax may wax suñu mbokki auditeurs yi suñu mbokk yi ñuy seetaan ne leen jëmm ju sell jooju di Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ yàlla suñu borom la soob mu jëmmal ko wàccee ko fii ci suñu biir mu ñëw ci biir àddina dox ci mission boobu nga xam ne dox nga ko muy mission bi nga xam ne dana ñëw jàpp ci loxo doomu aadama jàpp suñu loxo ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jaamu aji sax ji yàlla suñu borom mu jubóo la ñëw ñun moom rataxal suñu diggante te loolu mi ngi ko liggéey ci bant ba mu jëlee jëmmum ju sell jooju def ko sarax nangu ñu tuur deretam jooju def ko sarax boo xam ne mooy faase suñuy bàkkaar jëmm jooju nag mooy soppi dund mooy soppi xel mooy def nit ki mu doon nit ku bees koo xam ne foo nekk da nga wéetal yàlla foo nekk sa xel dana nekk ci yàlla foo nekk ragal yàlla dana nekk ci yow moom mooy soppi dund yi moom moo soppi dund Souhaibou Sall mi toog fii kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan bu dee nag bëgg ngeen am téere bu sell boobu di bible bi am nañ ko ci kàllaama arab am nañ ko itam ci nasaraan français boo leen ko bëggee itam ci wolofal léegi am nañ ko boo leen ko bëggee ci wolof bi nga xam ne dañ ko bindee kàllaama tubaab wante wolof la am nañ ko yooyu yëpp boo leen ñu woowee ci numéro de téléphone bii nga xam ne moo ngeen di gis ci écran bi bu neexee yàlla suñu borom danañ leen dimbale ba ngeen am ci yàlla na leen yàlla suñu borom barkeel ci darajey Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ yàlla na yàlla suñu borom wàccee ay xéewalam ay yiwam ak leeram ci bépp jëmm buy ñëw fii ci biir Sénégal yàlla na leen baaxee itam ba ngeen xam lépp li nga xam ne yool la njariñ la xéewal la ngëneel la nekk ci jëmm jooju di Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ ñu leen di gërëm di leen sant di la gërëm di la sant pasteur Souhaibou Sall te di ñaan yàlla suñu borom saxal jàmm fii ci biir Sénégal yal na yàlla suñu borom tàppe xol yi ba ñu doon benn ba ñu mbokkoo di yërëmante di laabirante ci darajey Seydina Issa almasi bi Yeesu Christ wasalaam mbokk yi ñu doon seetaan mbokk yi ñu doon déglu fii ci suñu programme kàddu gu sell gi